waa Sénégal man maay waaj a ubbi buntu bii ngeen jàkkaarloo lu ngeen gis bu leen tiit bu leen jaaxle defuma dara ci neen dama leen di expliquer mais balaa boobu salaamaaleykum na nga def na ngeen def nii laa mel tey dafa am ay xeetu joxe xar yu ma doon def daaw ci tabaski bi doon jaay xar 1500 1000 francs ba 1200 ça dépend avec Kirène mon partenaire cette année bëgguma jaay dama bëgg a maye mais damay may ñi nga xam ne wax dëgg yàlla am nañ laa biir ci seen biir xol yi donc regardez cette vidéo c'est une véritable expérience sociale avec mon partenaire de tous les jours Kirène soif de vivre mieux on y va da ngeen def waay may ma ndox may ma ndox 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 taf. Merci. bul jooy yaa moom xar bi dégg nga Kirène moo la ko may yàlla na yàlla may la tabaski jàmm ak salaam merci beaucoup dégg nga merci beaucoup amiin yaa rab jërëjëf amiin yaa rab jërëjëf may ma 100 francs may ma ndox may ma ndox merci kaa indi xar bi waa Kirène ñoo la ko may. waa Kirène ah macha allah. kaay kontaan naa. indi yow ku baax nga. ah jaajëf kontaan naa sëñ bi. Pape Sidi Fall. waaw. bu dee si bi. waaw animu. maa ngi nii. déedéet. man la de. yow la. damaa wérul rek waaye fi mu nekk nii man la kay. wér nga kay. merci beaucoup. yow ku baax nga. yaa yéen a ma gën. yow gis nga ni nga mel dama ñëw ñaan la 100 francs nga may ma. kee ñaan naa ko mu ne ma jóge fi. nii la jóge fi. may ma ndox. may ma ndox. may ma 100 francs may ma 100 francs. baax na
xoolal caméraman baa ngi nii nuyu ko defal kuku. père waaw yéen lii mooy man li ma la ko. ba du ma dem TikTok. yow kay père yaa ngi TikTok fi mu nekk nii. yow da ngaa baax kii ci la bokk mais da nga baax dama ñëw ñaan la ndox nga ubbi sa maal may ma ndox. non mais ah da nga ko soxla. wallaahi damaa xam noo koy dalee da ngaa bëgg tuur ndox gis naa sax nga téye ma laa kii rek xam naa ne dafa yàlla tuur ndox. xoola xar maa ngi nii yàlla na la yàlla may tabaski jàmm. macha allah alhamdulilah. waa Kirène ñoo la ko may. lii nag macha allah. góor gi baax kontaan nga. donc passé naa kontaan. xamee woo ma woon. déet moom mënu ma laa xamee moom. très sincèrement li nga def nii lépp mënu ma bokk xamee la sincèrement. sincèrement. xaaj Paul mais plus Paul la ñun ak rakk Paul lañ. waaw. rakk Paul. xamee woo ma quoi. caméra cachée là quoi. Caméra cachée. Bon, Paul, c'est une personne avec qui j'ai grandi ici, notaire, si 2 voies. Mais Paul moo gën a am ay xaritu dof ci Sénégal. Mais c'est une personne extrêmement généreuse. Moo tax man dama doon ñëw pour xool Paul su ma gisee ndax dina ma xàmmee wala affaire yooyu. Depuis ce matin maa ngi prank ay nit. Mais Sénégalais yi bëriwul ñu lay dàq en fait. Duñ la toroxal, duñ la maltraité. jënd nga xar ba pare. amaguma. Abdoulaye. waaye Abdoulaye. yal na yàlla dolli sutura. yàlla defal la jàmm. amiin amiin. xaaral ma indil la xaru tabaski. yal na yàlla dolli sutura. koo xam ne ku ma romb du taxaw. lii de sutura la. sutura sama yàlla seetlu la rek. yal na la yàlla defal tabaski jàmm. allahumma amiin. yàlla moom ko seetlu. bonne fête de tabaski. yal na yàlla suturaal la. jëng rek a naqari ci yow waaye. non non jëng rek am solo yal na yàlla suturaal la. taw booy photo ñu. Cette année, c'était pas une vidéo où je vendais des moutons à 1500 ou à 1000 francs. dama wàcc ci Sénégal ci mbedd mi ma gisanteeg sénégalais yi nga xam ne ñoo gën a baax ñoo gën a laabiir ñoo ëpp yërmande si ñoom ma testé leen si ay affaire yu ndaw kii daf maa romb si tali bi ma taxaw téye sama bouteille mu foog ne dégguma olof. gis ngeen ñi ngeen jot a gis ci vidéo bi yëpp. Je remercie mon partenaire de tous les jours, Kirène, soif de vivre mieux. Merci d'avoir regardé la vidéo. Faites du bien autour de vous. nit kenn du ko xeeb ak melokaan bu ko yàlla mën ci may. Sénégal nag wax dëgg yàlla gis naa ñu ma dàq ñu bari waaye ñi ma teral ñoo ëpp fukki yoon ñi ma dàq. yàlla na yàlla def jàmm ci askanu Sénégal. Bonne fête de Tabaski à tout le monde.